أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وسلم تسليما murid bi ngal xerawlul maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati murid bi ngal xerawlul maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati du man di tey ci wax leen gaayi Bamba ya ndax ñooñaama doy ñooy samay roy teef fi tuubaate xam seeni jaar-jaar te koy xamlee di yoon wi ma sax. auzu billahi min seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ñu ngi leen di siyaare di leen baalu xaq di leen ko baal di ñaan yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mboo leen jégal di sant yàlla suñu borom subhaanahu wa taala di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di jaajëfal Serigne Darou Assane di sant bu baax nag ci don de sang bi nga xam ne moom la ñu woote tey fii ci Daaru Njaay di maye deret te muy loo am solo loo xam ne jàpp naa ne ñëpp war nañu sensibiliser nit ñi di leen wax nan la ak naka la ndax bari na ñoo xam ne tur bi rek moo rëy ci ñoom ak it nañ koy jàppe ak ni mu doon ndax sama classe gi man maa ngi koy doog a def tey dama daan dégg maye deret rek waaye musuma bañuma ko mais dalu woon sama xel mais nag dama jaral tey ma ñëw ci fii ci ñu koy defee ma laaj ñu expliqué ma ne man nii lay demee ak nii ak nii ma xam ne lii ñu ma wax nag amul jafe-jafe moo tax ma toog maye deret di woo nag ñëpp ndax benn toq deret rek képp ku ko may nit te yàlla tax na nga jàpp ne sooy nga bakkan te kenn li yonent bi wax ne boo rayee kenn mel na ne rey nga ñëpp waaye boo sauvé kenn boo dundalee kenn mel na ne dundal nga ñëpp loolu rek jar na tax ñuy maye deret ndax tey ñi tëdd ci hôpital yi kenn ku ci nekk wala alhamdulilah yàlla nañu ci yàlla musal waaye kenn xamut fan la nan la naka la te it am na loo xam ne day urgent des fois nga dem ñu ne deret dafa manqué wala amut wala nangam loolu tax kenn ku ci nekk nag war nay mobiliser wu ak ñi nga ko séqal di ñëw di maye deret ngir yàlla ndax jaamu yàlla gu rëy la ñu ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala nag mu defal ñu tawféex nangul ñi tamit jëf yi ak yéene yi nga xam ne moo ñu tax a jóg bay def lii yàlla defal ñu ci la kawe njortu ñi tëdd ci hôpital yi yàlla neen yàlla yëkkati ci jàmm ñi nekk ci ay jafe-jafe tamit yàlla ñu suñu borom génnee ñi nga xam ne si neen tamit seen xel dellu ci ñuy may dara yàlla neen yàlla defal tawféex ba ñu xam lii nan la ak lan la moo leen ciy fekk ak lan lañ leen ci yàlla di fay ëllëg ba tax ñëw di ko def si ñu ngi leen di sant bu baax te yéen a yaatal gi ngeen koy yaatal di ñaan yàlla defal leen tawféex fi ngeen bëgg a àgg ci liggéey bi suñu borom àggal leen wasalaamaaleykum wa rahmatullah auzu billaahi mina sheytaani rajiim asalaamaaleykum donc li Mor Ndiaye la bokk ci commission culture éducation culture jiite ko ci fédération bi jiite ko ci section Touba teewal leen fii ci fi xam ne dañuy maye deret ci commission sociale organisé ko ñu bokk ci ñi nga at mi jot yàlla di def ñuy njëkk a maye deret ci Daaru Njaay maye deret nag dafa nekk loo xam ne lu am solo la di ak jaamu yàlla goo xam ne jaamu yàlla gu màgg la dimbali doomu aadama la xet li doomu aadama la xet li sa bokkum jullit la moo xam ne la ca gën a yéeme mooy deret ji ki mi sowee yow doo ko xam nga tey man nga maa may deret ëllëg sax mën naa la merloo nga ne pourtant ba muy bëgg a faatu maa ko may deret waaye deret ji ñuy jël di ko yóbbu ci laboratoire di ko segg ka muy jëriñ yow doo ko xam loolu nag ku nekk ñun dañ ko war a bàyyi xel léegi nag kon nit ki mooy am volontaire gëm-gëm ak bëgg-bëgg gis ne moom war naa mën a xeetli ay mbokki jullitam mu xeetli leen loolu lu baax la ak jaamu yàlla la ndax ab jullit day loru ngir mbokkum jullitam jariñu waaye bu kenn jàpp ne deret ji médecins yi dañ koy jaay wala dañ koy def nangam tey daa tax nit ki wér-gi-yaramam yokk daa tax nit ki xam groupe deretam yooyu yëpp da ci dajee mu mel ne kon groupe bi nga bokk rek ngir nga xam ko lu baax la beneen bi mooy bépp feebar boo xam ne mi ngi sa yaram médecins yi mën nañ koo jël à charge wala ñu jàppale la ca ndax am na bu résultat yi génnee lépp ne sa yaram dañ la ko yooyu yëpp nag dafa jaar di xam ndax maye deret nekku ci nit ki mun a taxaw rek daane man mënu maa maye deret nekku ci yaram nit ko am yaram nekku ci nit ku tuuti ndax man mi wax ak yéen bu dee ci wàllu poids rek bari nañu ma ëpp te at mu jot damay maye deret kon ñu xam ne maye deret lu baax la ak jaamu yàlla la te médecins yu ko defee ay professionnels lañ nekkuñu n'importe qui boo xam da ngay ñëw rek ñu jël sa deret dañ koy xool ba xam ne yow mi mën ngaa maye xool sa wér-gu-yaram xool sa lépp ba mat ñu door a mën a jël sa deret kon daal ñu ngi ci soññi képp koo xam ne jullit nga wala bonne volonté nga ak koo mën a doon rek di Sénégal rek nga xam ne maye deret moom waa Daaru Njaay ñoo ko organisé waaye jullit ñëpp lañ ci woo ndax deret ji nekkul ne waa Daaru Njaay lay jëriñ waaye jullit ñëpp lay jëriñ mën naa jëriñ jullit bu nekk fii ba Tamba waaye jàmm rek mooy jullit bi na xeetli ko kon daal ñu ngi ciy woo ñëpp rek képp koo xam ne gis nga suñuy kàddu foo ma nekk rek nga ñëw maye deret te incha allah
at mu jot na ñu ngi koy jàpp le 19 janvier kon appel la boo xam ne at mu jot na ko nit ñi di bàyyi xel xam ne màggal gi baas yi baax na lekk yi baax na jàng mi baax na waaye yooyu yëpp nit ki pour mu def ko day fekk mu wér nit ki bu wér du tal dara màggal gi li muy neex ñi wérutul ñoo màggal loo gis nit di ko daa fekk mu wér te da am ñu tëj ci lal hôpital ñoo xam ne deret képp moo leen fi mën a jëlee tey boo ne say milliards taxaw fi naan damay jënd deret kenn du la jaay kon nit ki mooy am volonté am bëgg-bëgg def ko ak coobare boppam dem mayee deret kon naa xam naa ñi ngi wàccee foofu kàddu gi sant bu baax di gërëm waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatu. asalaamaaleykum maa ngi tudd Mbaye Diop dëkk fii ci Daaru Ndiaye quartier Daaru Ndiaye bi bokk ci association And Bess kuréelu gi nga xam ne si ñooy maye deret ci Touba ak li ko wër di kenn koo xam ne si yaakaar naa ni suñ tuddee don de sang fii ci Touba ñu bëri seen xel dana dem ci ñoom sama tur wi xeebu wi wante lépp dañ koy def sant ko sëriñ bi rek ndaxte suñu jëmm ju xeebu ji maye nañ ba maye 69 fois te gis njariñ li rek moo tax ñu koy def waa njariñ li nga xam ne si maye deret am na ko bëri na parce que tey jii nii su ma waxee su ma nee njariñ lu maye deret di am kii am doom nga xam ne si ñun ñëpp xam nañ suñu mbokk jigéen dañuy xëpp deret yu bëree bëri bu ñuy am gone maye deret loolu njariñ li benn la ci moom ñiy def dialyse ñun ñëpp xam nañ ni dafa am benn cër boo xam ne si biir yaram mu ñu ko wax rañoo bu feebaree dootul mën a segg deret ji ni mu ko war a seggee kon nit ki day manqué deret ñu war tax ñu koy defar dialyse di jël deretam di ko changé ji def deret yu bees tàq su ma waxee njariñu deret mooy ki nga xam ne daa def accident de la route perte deret yu bëri suñ ko defalaatul deret kon yaakaar naa ne kooku yàlla dana def li ci gën su ma waxee may deret xale yi nga xam ne dañoo anémie manqué deret ñooñu dañuy soxla deret lu bëree bëri su ma waxee maye deret ñi nga xam dañ leen war a opérer muy chirurgien yi war a dugg bolok ak feebar bu mënti doon suñ amul deret duñ mën a opérer kon njariñul deret yaakaar naa ne suñ ko dee wax fii ci doomu aadama dana bëri ndax boo ne doomu aadama boo gis su manqué deret dootul dox su manqué deret day perte day nekk dans le coma kon deret liquide la boo xam ne si doomu aadama bu ko manqué mënatu la dem ndaxte doomu aadama mi ngi composé si ñetti cër la composé mi ngi composé si ay yax si yàpp la composé ak ndox nag ci la deret ji bokk te ndox moomu bu deret ji manqué ndaxte deret ji moo ëpp quantité meneen ndox mi kon deret ji bu manqué kon yaakaar naa ne leneen mën naa am kon li ci gën mooy jël deret ci doomu aadama may ko deret xam-xam nag dafa yegg fa ni doomu aadama yëpp bokkuñu deret li ñuy bëri am na ñu bokk deret am na ñu bokkale seen O am na ñu bokkale seen A am na ñu bokkale seen B am na ñu bokkale seen AB mais képp ku ñuy may deret na la leer ni la yow mi ñuy may deret yow yaay gën a wér ki nga xam ne si sax mayewul deret parce que deret ji suñ ko jëlee ci doomu aadama docteur yi toog danañ ko saytu ci ay laboratoire xool ko ba xam ne mucc na ayib ñu jël koo jël jox ko doomu aadama moom kon liñ lay jox lu garanti lay doon. maye deret nekku risque yàgg naa ko wax ndax boo dikkee ba am sa tiit ak sa njaaxle docteur bi dana la xoolal la sa tension xoolal la sa wér-gu-yaram poser la ay questions yi mu la war a poser entre nit ak docteur am ba nga répondre yëpp normalement mu soog a moom valider ni yow mii mën ngaa maye deret maanaam apte kon doomu aadama bu mu tiit bu mu jaaxle deret maye ko aajowul ci rëy deret maye ko aajowul ci tuuti mi ngi aaju ci wér kon doomu aadama bi nga xam ne si mooy maye deretam mi ngi mel ni nga jël sa oto di ko dawal doo changer huile bi mukk doo changer dara day jékki-jékki rek paan kuule mais doomu aadama saa suy changer deretam mooy gën a wér ki nga xam ne changer wul deretam mooy gën a mucc ki nga xam ne changer wul deretam ndaxte tey jii nii man am naa âge boo xam ne si su ma nee leen maye naa 69 fois kon yaakaar naa ni li may wax man xam naa ko bu baax te gis naa ay soxna ay ñoo xam ne si association bi maye nañ ay 110 fois ay 84 fois gis naa leen xam leen kon yaakaar naa njariñ moo tax ñu koy def bu doon njariñ bàyyi nañ ko bu yàgg a yàgg li may soññ nag si daayira bi mooy maanaam pour tëj daayira yëpp roy ni nii ndax yàggul dara waa wilaaya si way dawle yi def nañ benn don de sang ñoom tey jile seen ñaar fukki at ak benn bañ ko commencé ba léegi nii kon daayira yëpp nañ roy si daayira axbaa bi Cheikh Assane Ndiaye bii parce que doomu aadama mën na koo dimbali lu may li nga mën li nga xam ne si boo ko defalee mu mucc mën ngaa may nit yére ya màggat ràpp mën ngaa may nit xaalis mu jeex mën nga koo may lekk bu xiifee mu jeex mais deret ji da koy muccal te Serigne Saliou wax na ni ku jël sa deret ji may ko doomu aadama bu muccee
lépp lu njabootam jaamooti yàlla yow moom am nga ci yoon mi ngi mel ni nga gas teen mi ngi mel ni nga jëmbat garab kon yaakaar ne may deret importance bi ñun ñi ngi koy def sax mais xamuñu exactement importance bi ak njariñ li ndax buñ la waxee ñi nga xam ne si dañuy muccal doomu aadama seeni tuyaaba yañ leen di defal yañ leen di jox sa kaw yowmal xayaam buñ leen ko xëyaasee dañ naan lii fan lañ ko liggéeyee kon yaakaar naa nañ góorgóorlu maye deret te xam ne am na ñu tëdd ci loolu hôpital yi am na ñoo xam ne si ñu ngi leen war a opérer am na ñoo xam ne def nañ accident te maye deret rek moo leen mën a muccal te docteurs yi soxla nañ ko hôpitaux yi soxla nañ ko te Touba population bi fi nekk ñun gàcce la nit ñu évacué ko feneen ñu ni dafa faatu ñu ni lu ko faat ñu ni deret gàcce la ci taalibe bi Sëriñ Touba te fu ne la ñuy jëlee nit Diourbel Daara Louga fu ne la ñuy transféré doomu aadama pour manquem deret xam ne hôpital yooyu amuñu deret lépp nag dañ koy yaakaar Sëriñ Touba ndax dëkk bi mooy dëkk rawukaay. awuzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu njabootu sëñ Darou Hassane ak fépp foo kàddu gi mën a àgg ñoo ngi leen di ziar bu baax di leen jox seen wàccuwaay bu baax mel na tey jii ñu ngi ci waajal màggal sëñ Darou Hassane gi le 19 janvier fii ci base bi ci organisation bi nga xam ne daayira bi amal na ko jëm ci wàllu maye deret te hôpitalu Ndaamaatu bi ñëw fi di ko ànd ak ñun waxtu wu ne ñuy ñëw fii di maye deret nag dafa nekk lu am solo loo xam ne def ko moo gën ñàkk koo def ndax dafay li ci njëkk rek mooy da ngay xam sa wér-gu-yaram fi mu toll su ko defee nga xam li ngay moytu ak yooyu yëpp ndax résultat bi bu génnee bépp information bu nekk sa deret da nga ko mën a xam kon njariñ li loola mat na bu baax a baax ndax nit ku ne war na fexe sax di dem hôpital di def dépistage ngir mën a xam wér-gu-yaramam fu mu toll soo mayee deret nag da nga am bénéfice boobu beneen bénéfice bi mooy da nga xam sa deret ban type de deret la muy O plus wala O négatif wala O nangam su ko defee loolu tamit dana la dimbali beneen bi topp mooy da nga mën a xam bu baax a baax sa wér-gu-yaram fi mu toll waaye soo mayee boo xoolee liñ jël ci yow rek da ngay jàpp ne alam moom la ca des waaye nag ñu xam ne 10 minutes rek boo ko amee deret ji dafay rempli waat kon loolu tamit nekk na lu am solo te day joxe ak wér bu baax a baax kon nu koy fonk te xam ne lii nuy def di ko waajalee màggal gi di ko def ngir jëmmi sëñ Darou Hassane waaye nañu xam ne bokk na ci li nga xam ne tamit jàpp nañ ne bokk na ci li gënal sëñ Darou Hassane wala li bokk na ci ngëneel yi nga xam ne mooy dimbali ki nga xam ne da koo soxla te mënu koo am ci moromam la ko mën a amee ci koo xam ne ñoom ñaar compétir nañ kon loolu ñu ci góorgóor bu baax baax te xam ne jaamu yàlla ci jaamu yàlla yu kawe yi ci la bokk ñoo ngi jéglu asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonte bi sant Serigne Touba di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha suñu borom yàggal ko fi di ñaanal Serigne Abdou Khadir Ndiaye xalifa Daaru Ndiaye suñu borom yàggal ko fi di sant bu baax nag ci fekke gi ñu ko fekke waat di wax alhamdulilahi rabbil alamin ndax at mu jot dañ koy ànd ak waa Daaru Ndiaye surtout commission bi nga xam mooy commission sociale nga xam ne mooy organiser wàllu don de sang bi ak couverture médicale bi tey jii nag muy bisu le 19 ñuy organiser don de sang boo xam ne at mu jot dañ koy def ànd ko ak waa Ndaamaatu hôpital Ndaamaatu muy nekk don de sang boo xam ne don de sang buy réussir la wax dëgg yàlla ñëpp xam nañ ni wàllu maye deret ndax nee nañ bépp poche boo maye rek sauvé nga ay bakkanu doomu aadama te boo sauvé benn bakkanu doomu aadama mel na ni sauvé nga àdduna bi yëpp kon nag ñi ngi gën a soññaat nit ñi ñuy maye deret ndax dañ koy soxla ndax boo xoolee ñi mucc di manqué deret bari na ñi def ay accident tamit di manqué deret bari na te wax dëgg yàlla dañ leen war a dimbali te buñ mayewut banque yi du am dara te koor gaa ngi ñëw te bu koor dikkee daanaka pour maye deret day jafe nga xam ne dañ naan obligé de woo Baay Faal yi ñuy ñëw mi di maye deret léegi nag ñuy ñaax askan wi su ko defee ñu def ko comme ni ñuy defee yenn activités yi su ko defee di ko def bu baax a baax di maye deret di sauver doomu aadama yi wax dëgg yàlla commission sociale bi nag ñu nekk ñu jàmbaare ñu jàmbaare ñoo xam ne at mu jot dama ji ànd ak ñoom ndax lu ñuy def dañuy ñëw ba ci man laaj ma sama xalaat ma wax leen ne leen jaar leen nii jaar leen fii teg leen ci yoon bu ma leen tegee ci yoon boobu la ñuy jaar wax
dëgg yàlla mu nekk loo xam ne tamit lu ñuy rafetloo di sant bu baax nag docteur Ndeye Maguette Diop mi nga xam ne mooy médecin chef district sanitaire bu Touba mu nekk ko jàmbaare koo xam ne tamit day taxaw wàllu santé fépp fu ñuy yëngu ci wàllu santé rek daf ciy taxaw bu baax a baax di remercier tamit su koy na ndaw mi nga xam ne mooy infirmier chef de poste de santé Darou Khoudoss wax dëgg yàlla ñi ngi rafetlu bu baax a baax commission sociale bi ni muy taxawee ñu boole ma seen bopp nag ma ànd ak ñoom nekk ak ñoom di leen jàppale ci wàllu liggéey bi daanaka man ñu bari sax dañuy jàpp ne ci Darou Ndiaye laa bokk te fekk ne niñ ma def rek moo tax man it nit ki nag moom boo ko yëgee rek moom da lay yëg fi ñu ma toll tam fa laa leen toll moo tax lépp luñ nekk rek dama ci ànd ak ñoom dugg ci ba jeex tàkk suba tamit ñu war a def couverture médicale ma war ci ànd ak ñoo xam ni ñooy def wàllu couverture médicale bi nga xam day amaale wala dépistage diabète da koy amaale suba incha allah ndax dañ koy defaale tamit ñiy ñaax askan wi rek képp ko xam tam bëgg naa xool sa suukar wala nga bëgg a xool sa wér-gu-yaram suba mën ngaa ñëw fële ci école bi fa la ñuy defee couverture médicale bi wax dëgg yàlla daal di remercier bu baax a baax di sant bu baax waa Darou Ndiaye bu baax a baax surtout waa jamaaxatu ahibaay sëñ Darou Assane ñu ngi leen remercier bu baax a baax ci initiative bi nga xam ne dañ koy jël at mu jot ba pare dañoo farataal loo xam ne wàllu wér-gu-yaram la muy wàllu don de sang ak wàllu couverture médicale kon ñu ngi leen ciy remercier bu baax di leen ci ñaax di leen wax nag ñu gën leen cee jàppale bu baax a baax nag waaw xanaa di gën a ñaax askan wi rek askan wi moom il faut ñu leen soññ ci wàllu mel ni muy comme wàllu maye deret comme niñ ko waxee rek sëñ Mbaye Diop wax na ko sànq expliqué no njëriñ li nga xam moo nekk ci wàllu maye deret mooy ni ma ko waxee sànq ci njëlbeen gi benn poche boo maye rek mel ni sauvé nga ay bakkanu doomu aadama yu bëree bëri kon nag ñi ngi ñaan askan wi ñuy maye deret te maye deret boo saa yoo maye deret rek deret ju bees mooy dikkaat te loolu war nañ ko xam te balaa ngaa maye deret tam den la saytu xool sa wér-gu-yaram jëlal sa tension jëlal sa poids xool ba xam war ngaa mën a maye wala mënoo maye boo mënee maye ñun la mën ngaa maye boo mënul maye tam dañ lay wax ne la mënoo maye nga dem yow xooliwaat sa bopp bu fekkee tension nga amee tam nga dem xooliwaat dem ci hôpital yi xool sa bopp dana ci baax daal kon nag ñi ngi soññu askan wi yu mel nii bu amee yi gën a farlu baax a baax ndax lu am solo la te dimbali doomu aadama moom kenn xamul nu mu toll te jaamu yàlla bi gën a mag mooy nga sauver doomu aadama man ngay tabax jàkk man ngay tabax juma man ngay joxe ñam yooyu benn jaamu yàlla gënu ko mais maye deret tamit benn jaamu yàlla gënu koo mag kon ñi ngi ñaan askan wi daal ak mbokk jullit yi ak mbokk taalib yi ñuy fu ñu jëggee wàllu maye deret rek nañ fa dem ku ko mën rek nga dem maye deret ji waaw bu ñu soñoon daal fi mu ni képp koo xam ne moo xam daayira la wala association boo xam mi ngi biir Touba activité yu mel nii boo koy defati nga boole ci wàllu maye deret ndax bokk na ci lu am solo ndax hôpital yi soxla nañ deret te dañ koy manqué te nit ñi farataaluñ ko te buñ xamoon nag li ci maye deret moom fuñ ko wooteetee rek dinañ jug daw def ci lañ mën ak luñ mënul dem maye ji deret kon daal ñi ngi ñaan association yeeg daayira yi yu mel nii buñ koy defee daal ñu boole ci waa daal ñi ngi sant nag bu baax waa daayira Serigne Ahibaay sëñ Darou Assane ñoom at mu jot bu màggal gi dikkee bokk na ci li nga xam ne prioritaire la muy wàllu maye deret bi dañ koy def incha allah. waaw auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum mbokki julli di mbokki taalibe yi mbokki njabootu sëñ Darou Assane gi ñoo ngi leen nuyuwaat bu baax te di leen siyaar te di leen baalaax bu baax a baax di jiital ci nuyoo yi xalifa général kullu murid Serigne Mountakha ba si suñu borom yàggal ko fi may ko wér di nuyu tamit Serigne Abdou Khadir mi nga xam ne si moo fi teewal njabootu Serigne Darou Assane suñu borom yàggal ko fi may ko wér ak mboolem ñi koy jàppale mboolem rek yeeg yëpp di tey ñu jël suñu kàddu ci turu commission sociale bi nga xam ne si mooy section bu Touba bi te yàlla dogal ñu nekk ci wàccaay màggal Serigne Darou Assane bi ci njiital fédération bi Serigne Abdou Ndiaye bi nga xam ne si moo ko jiite wàcc ba ci section bu Touba bi Serigne Khamda imam wàcc tamit ba ci commission sociale yi nga xam ne si ñoo nekk ci bopp ànd ak suñu mbokk taalibe yi ñu taxaw ñu lool wàcc tamit ba ci sous commission santé bi nga xam ne si tey moo waral mbir yi te sëñ Cheikh Gueye nekk ca ak sëñ mbokk taalibe yëpp ñu koy jàppale sëñ Mamadou ak sëñ Mboolek ñëpp ñu koy jàppale mu nekk wàccaay boo xam ne si bu am solo la tey nag nekk wàccaay bu am solo boo xam ne si santé bi da koy def ngir waajale ko màggal sëñ Darou Assane ndax bu ne màgg rek na bernde bu ne màgg rek na jàng alxuraan waaye tamit bu ne màggal sëñ Darou Assane rek na doole sant ndax dafa nekk loo xam ne si lu différent la ndax mën nga ko wër ci yeneen màggal yëpp waaye doo gis ndax màggal lu am solo la ndax màggal moom bu ne màggal rek li mu ko waxoon sànq na berne na jàng alxuraan waaye tamit war ñëw fàtte suñu mbokk taal bi nga xam ne si ñoo nekk ci hôpital yi loolu tax commission sociale bi nga xam ne si yàlla dogal na ci ndigalal waa fédération bi
ngir def li ngir taxawe ngir jàppale suñu mbokk taal bi nga xam ne si ñoo nekk ci hôpital yi ngir gis nañ ne deret nu manqué ci banque de sang gis nañ ne sang manqué na lool ci banque de sang yi moo tax chaque année rek ñi ko organiser ngir suñu mbokk taalibe yëpp mën see jàpp mbokk taalibe yëpp ñëw ndax gis nañ ne jaamu yàlla la bu taxaw boo xam ne si képp ku ko def rek ay xewal yu bëree bëri moo ci aju moo tax commission bi gis loolu ba tax mu def ko ngir yéen a yiw suñu mbokk taalibe waaye tamit amaana yeneen avantage yu ci nekk muy mbokk taalibe bi nga xam ne si ñëw na ngir maye deret dina gis ne avantage yi si nekk ndax képp ku maye deret da nga xam dina def yenn ci analyse yoo xam ne si bu ko doon def ay xaalis yu bëree bëri ci fay ngir def analyse yooyu waaye boo maye deret rek analyse yooyu gratuit bi lay doon bëri na avantage daal yu si nekk moo tax chaque année daara bi di ko taxaw moom doon loo xam ne si lu am solo la ñu sant bu baax hôpital Ndaamaat bi nga xam ne si chaque année moom lañ koy àndal ren tamit gis nañ tamit seen taxawaay ñun ñëpp manqué nañ ñëw ngir don de sang bi liñ ci daan am lu ko raw suñu mbokk taal bi tamit ñi nga xam ne si mooy docteur Mbengue ak soxna Falloog ñoom ñëpp ñoo doon jàpp ci ngir tamit mbir mi gën a mën a jëm kanam ak tamit suñu mbokk sëriñ yi nga xam ne si yàlla dogal ne ñoo nekk suñu kanam ndax Daaru Ndiaye bu ne Daaru Ndiaye rek nag kilifa yi tamit saa lépp lu ñu woote rek ñoom leen nekk suñu kanam te tamit gis nañ ne don de sang bi ñu ko wootee kenn jiituwu leen si mën nañu si lim ku si mel ne sëñ Maam Dam ak sëñ Maam Mbay gis nañ seen taxawaay bu am solo ñu la ñaan yàlla yàggal leen fi yàlla may leen ay xewal bu baax a baax wax dëgg fa yàlla commission bi moom sant na bu baax a baax ci tey jii wax dëgg fa yàlla suñu objectif daanaka aidé nañ ko ndax li mayee suñu mbokk taalibe yi xaaruñu ko woon moo tax ñëpp mboolem ñëpp buy si nañ muy doon lu am solo loolu daal sant nañ ci bu baax a baax te tamit commission sociale tamit taxawaayam daanaka depuis le 12 janvier la commencé woon muy le 12 janvier commencé woon nañ taxawaay bi ndax organisé nañ benn set-setal boo xam ne si du ko ànd ak mbokk taalibe yëpp ak mboolem fondation yoo xam ne si ànd nañ ko le 12 janvier boobu bi ñu jógee ci le 12 janvier bi tamit ànd nañ tamit ak mbokk Touba Ca Kanam yi ak waa mairie bi ñu ñëw defar suñu mbedd yi ba mbedd yi macha allah oto yeeg yëpp dana mën di jàll bi ñu jógee ci loolu tamit mairie bi ñëw na indi ay oto yoo xam ne si oto vidage la ngir suñu mbokk taalibe bu ñu ñëwee lépp mën a xewale loolu tamit ñu ngi sant bu baax suñu mbokk taalibe yooyu muy Touba Ca Kanam ak mairie bi seen taxawaay matal na lool bi ñu jógee ci loolu tamit le 19 bi gis nga don de sang bi tey tamit macha allah mbokk taalibe yëpp génn si nan bi ñu jógee ci loolu tamit suba incha allah ñu ngi koy amal consultation générale boo xam ne si dañ koy amal ànd ko waa hôpital Jéemul ak docteur Mbengue ak tamit suñu mbokk Kourawdu si ñoom lañ koy àndal te tamit dina amal tamit consultation diabétique tamit dina fa am ak tamit consultation dentiste tamit dina fa am mu ñetti consultation yi dina fa am bu njëkk ñaari consultation rek lan daan waaye ren mbir mi xaw naa yokk tuuti muy dina am 3 consultation yoo xam ne si dinañ fa am ñu koy bàyyiloo xel mbokk taalibe yëpp muy doon taxawaay yu am solo yoo xam ne si commission bi da koy def te tamit di sant tamit yéen waa communication gis nañ tamit seen taxawaay bu am solo boo xam ne si yéen a ngi koy def ci kër seen Daaru Xasan gis nañ ne bi ngeen ñëwee Daaru Ndiaye TV bi ñu ñëwee ba léegi gis nañ taxawaay bu am solo boo xam ne si def na ko ngir yóbbu ko kër yi gis na mbir yi gën naa yaatu gis na mbir yi gën naa yokk bu baax a baax ndax ku ne mbooloo rek ne communication moo yor lépp di sant seen Baye Fallou ak ñi mu ko àndal ñëpp seen taxawaay matal na lool فأجابه الشيخ الخديم عليهما أبدا رضوان الله الباقي القديم قائلا جزاك ربك في الدارين يا حسن خيرا بجاه الذي من نجله الحسن حتى تهوس الذي ترجو وتامله ممن له خبد الكتمان والهلن فاعلم بأني راض عنك متلب أن جاءك الفوز من مولاك والمكن فلا تسل في التقى ورشد مجتهدا كي لا يلاقيك العصيان والفتن